salaamaaleykum salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar tey noo boo ñëw ak yéen ci li na wax bu fekkee da nga bëgg a quitter benn groupe fi groupe WhatsApp te gars yi duñu xam ne ndax quitter nga wala quitter woo question boobu li ma koy laaj dafa xaw a bëri lool mais li ma koy laaj lépp YouTube lañ ma koy laajee astafurlah TikTok te comme mënuma ko dugal foofu parce que bii day xaw a jël temps ak explication yëpp moo tax ma ne naa ko dugal YouTube ndax foofu moo ko ëpp temps ndax TikTok moom damay préféré dugal fa ay vidéo yoo xam ni lu mu gudd gudd 1 minute lay jël voilà bu dee TikTok bu dee YouTube nag moom mën naa fa dugal vidéo yu gudd moo tax ma ne naa ko dugal YouTube waaw parce que fan yii yëpp gaa yi ñu ma koy laaj d'abord li ma ci bëggoon a leeral sax bala may dem mooy noonu la ko gaa yi tudd rek mais demewul noonu quoi mënoo quitter benn groupe te gaa yi xamuñu ni quitter nga mais nag am na noo ko mën a def noo xam ni xañ na message bu fa mën a wàcc rek doo ko gis day mel ni daal nekkoo ci groupe bi waaw loolu moom mën na nekk moom mais quitter ci kenn xamul ndax quitter nga wala quitter woo jamono yi may wax ak yéen nii amagul xañ na nag bu WhatsApp defaatee yeneen message jour dina am un jour viendra xañ na mu boole ko ci ay programme am mais pour l'instant nii moom amul voilà moo tax ma ne xaaral ma leeral loolu d'abord pour mu leer ci gars yi ba pare léegi ñu dem bu fekkee ne nag da nga bëgg a dañ la ajouté ci benn groupe nga bëgg a bëggoo gars yi xam ne ndax kii di nga am déet nga bëgg koo archiver parce que archive moo amoon te archiver li ci changé bëriwul bu newee ba ci biir daa leen ko wan waaw bu newee ba ci biir daa leen ko wan par exemple ñu dem WhatsApp ñu xool bu dee WhatsApp normal wala WhatsApp ñaar yëpp daa leen ko expliqué bu d'abord mën na ñoo njëkk a dem fee WhatsApp business par exemple ñu dem foofu ñu xool voilà bu dee fii la gis nga bu dee fii la mën naa ñëw fii ñu xool fii man maa ko archive woon paramètre des archives voilà gis nga lii rek moo fi changé muy maintenir les discussions archivées loolu rek moo fi changé bu fekkee ni groupe boobu ak WhatsApp boobu mën a yor loolu moo fi changé léegi mën nañu dem WhatsApp normal pour ma expliquer leen bu gën a leer parce que foofu la voilà gis nga boo ñëwee sama WhatsApp mais loolu contact bu nekkoon ci suuf rek discussion bu nekkoon ci sama kii rek mën naa ko archiver yëpp comme ça numéro yi bañ a génn léegi su fekkee ni man li groupe bi nii maa ko def léegi mën naa ko créer pour mën a leeral ma tuddee ko test léegi groupe bi ci leen ma ajouté léegi bëgg naa quitter te bëgguma xam ndax gaa yi bëgguma gaa yi xam ndax quitter naa wala quitter wu ma su ma ñëwee damay dugg ci biir groupe bi par exemple waaw envoyé nañ fi ay message yu bari léegi ma ñëw ci 3 points yi ci kaw foofu laa ñëw après ma ñëw fii ma ñëw plus su ma ñëwee plus ma ñëw quitter le groupe mais fi ma dugg sax am na fu ko gën a gaaw voilà am na fu ko gën a gaaw gis naa defe naa quitter le groupe mais bi ma defee quitter le groupe bi ma defar fii archiver annuler wala quitter le groupe boo defee quitter voilà ku laal gars yi dana xam ne yow quitter nga loolu moom mënul ñàkk léegi comme da nga bëggoo kenn xam léegi bu la neexee da nga ñëw archiver voilà archiver nga ñëw léegi bu njëkkoon archive moom yàgg na fi mais bu njëkkoon soo defee archiver léegi su baree message wàccee ci groupe bi rek day ñëwaat ci kaw quoi dina sonné notification bi dina wàcc ba pare di nga gis message yëpp mais léegi affaire yi dafa changé boo ko archivé bu la neexee mën nga maintenir la discussion toujours archivé nga xam ni même bu message bu fi mën a wàcc ci groupe bi même bu fi téeméeri message wàccul sax yow mën nga bañ a xam ni groupe bi mi nga am ay message ak yooyu léegi boo bëggee def loolu da nga ñëw fii station ñëw naa ci archivé bi ci test ci groupe bi rek laa bëgg a dem léegi comme foofu dafa am ay kii ay numéro te bëgguma numéro yi génn léegi dinaa ko jaare fii ñu dem ci 3 points yi ci kaw
après ñu ñëw paramètre léegi ñu ñëw fii ñu bind description foofu la ñu ñëw voilà ñu ñëwee foofu après ñu wàcc pour ma expliquer leen mu leer fii lii rek moo fi changé lii maintenir les descriptions archivées lii boo ñëwee nii nga koy fekk ma def ko day désactivé wu quoi après nga def ko nii nga coché ko léegi soo ko bàyyee nii su la envoyé benn du la dugalee ci benn groupe waaw ñu génn parce que yaakaar naa ko gars yi comprendre noonu foofu bu la dugalee ci benn groupe nga bëgg a quitter ci gars yi du ko comprendre wala boog nga bëgg ko def silencieux da nga koy def archivé soo ko defee archivé ba pare nga dugg foofu ma la waxoon ci 3 points ci kaw ñu wonaat leen ko nga ñëw paramètre après nga ñëw description mi ngi nii voilà boo ñëwee nga def ko nii boo ñëwee da ngay fekk mu désactivé wu voilà nga coché ko mu activé wu nga xam ne mais mboolem groupe boo def noonu rek message yi fa wàcc yëpp day mel ni yow nekkatoo ci groupe ba parce que benn du kii mais nag fokk ñu leeral leen ni ne moom même boo defee noonu même boo yëgul sax groupe bi message yaa ngi wàcc même boo bu nekkee ni dafa mel ni yow nekkatoo ci groupe bi terewul vocal bu fa vocal ak lu fa mën a def rek day ñëw foofu noonu te loolu tamit day feesal téléphone bu yàggee war nga dugg ci groupe bi nga xam ne danga ko archivé war nga fa dugg boo toogee 5 jours wala boog 10 jours war nga fa dugg comme soxla woo ko message yi fa nekk yépp nga supprimé ko